niroo yaram niroo sewaay niroo deret nu bi niroo doxin niroo waxin niroo jëm ak meloog doxin bu leen nga baa ni lu keneen Bamba ñaat ci xarnu bi moo di walax njaanu jinaan bu leen taxool ba ti kañaan kañaan di tee béjjëna daan bàyyi ma leer xarnu bi moo doon tab gawoon ca moom moo doon njambaar gi ci moom seen baay seddale jikoom seddi kuli ji xarnu bi maa jël maaraw na saayiram day gaaw a sottee biram mbir ma ca baay may mbiram mu yor jaloori xarnu bi yàlla ñu ko dolli ay murit te yàlla raw pexe marit te yàlla mu jidi farit ba tolle gaayi xarnu bi nan ñaan ci yàlla mi samat mu may sëriñ Abdou Samat te may sëriñ Abdou Lahat xar baaxi doy waa xarnu bi ci booti xul woo falil sëriñ mag bi tuddi yéen yàlla bu seeni barkeneen ndax yàlla naatal xarnu bi te may yokk Abdou Qadiri fi shaa'irin wa baatini bi jaayi baayi taayiri bam fardi jirim xarnu bi te yàlla Ibrahima moom dew xarit ci sun borom ba jot ci booti turandoom ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem mi doon saaliin ci soowu jant ak feneen yàlla na saari gi seen jant bu tiim waa xarnu bi dumub sooy bu gaak alal ji bari jaa jam dara jaal yàlla na ko Seex Bamba misaal ci sunu sooyum xarnu bi te may nu barke agri laa te son ngërëm ci murtala ba koo soob mu ni xala aajaati ji xarnu bi mboolem di Seexi Bamba am yàlla ñu gën te yokku gëm kon dey nu bokk ami ndam te am ngërëm ci xarnu bi Musaa Kami seen welekaan moo leen di way di leen dagaan te sant tey tagga kañaan ndax yàlla naatal xarnu bi ngir Abdu Mbàkkem soxna Mbay ak maaram mi ngeen ji baay moo yaay baay sama ndey maa daam bi ci xarnu bi sey na Mbàkkem soxna Njaay ak maaram mi ñëpp ngay moo yaay baay sama yaay maa daam bi ci xarnu man leebu naa leen lakk leen wax naa wala bakkal leen wax naa araam ngir ba ngeen xam Bamba yéen waa xarnu bi way naa ko saara malaan mi yàlla wàcce alquran ngir bëgg lépp lu ma ñaan yàlla defal ko xarnu bi julil ci ngeen adnaan te ne ko lépp lu ñaan géwél bu jaaxle war a ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi bismillaahi rahmaani rahiim mboole mureeti déglu leen ma yee leen ci biir Seex Anta bu leen nelaw yeen mboole mureeti déglu leen ma yee leen ci biir Seex Anta bu leen nelaw yeen li may nelaw nelaw du teema yeete li may gëlëm gëlëm du teema woote amaana koy nelaw nelaw lu ngi reer waande bu dee te doot yandoor amaana kuy nelaw nelaw lu ngi leer waaye bu dee te doot yandoor bu leen di fàtte yàlla ak dogal yi ak atte yaak sañ-sañ bi ak mbugal yi kadal laa la jaabareem jale jëf laa gis mu xew mi ndee manul sañul lëf dogal baam day lëkkaloo ki xew-xew ngir ku gisul war naa la ko ki sew-sew te yàlla doo ko gis ba xam la muy def loo xaji buur bi làqale yëf ku gën a xajay gën na toomiw ku joye pey ba gën a gis tiisam yëf te yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku ñi baal la yàlla jox xarit ba ci maqaama te munu ko jëf na tulañ koy xayma la yàlla jox xarit ba ci maqaama te munu ko jëf na tulañ koy xayma te bala laa wóolu ba jox la biir yaa nga mu yanam ba aw ca tànki bari la nablawannakum li saabiriina asibana suli kaasibiina moom lañ waxoon yoneen yaag lab daali akut bu yaag wali yaag law taali waxaala akut bu lawliyel mbakkiyu raliyalaaw anu el mekkiyu wa bil hadiisin abalaaw ubaydo bi nugbati butilaaw فعزما استبر اتباء وعزما بعتل اتباء أهل البلاء ليس لهم من شان
walay seen tarum la diiwaan dégul ma wax la daloon yonneen yow ak saaba yaak wali yaak jëm yow sooxala meen ak biri amoon ci baawoon mbirum sëriñ gaawaan weer ci baatin seetal borom mu ngiina ayo baa Cheikh yaa ka daa xëccoon ak di wan nay kooba te yaawu ko sant di wax alam daa moo tax ba yàlla naa ko ni malab du seetal ma daan cib teen ñu boole ko ki gaynde yeew ko ci keen gaynde far di mar yaram ba muy ree ñu bar ko jàngar saara bi waare Yaxya na toom bi dootu am ci Sénégal noon yaa ka jàpp xar jamam jeeyaari gaal muy bëggax yàlla yebal Jibriilu naka su ne dootu doon marsoolu sooxale me maam tunu Ibrahima mboolaatam xaliilan ak xaliima noone mi génn nañ ko muy bay feera ba yàlla randi loo ko Ismaayila ñi del taal ka banug Namroos def ka ca biir yàlla sel solom saa seetal ma yonen biñ naa Yangooba gumban ayat di palamtu neeba dadaa si mooy rongoñ gannaaw bi Yuusufa sankoom jekki saxoo ayaasaba soo xalameen ak Yuusufa ak bokkam yi delu xalam kasom beek tuumaami doo daragal kudul ilee inaasi doo yox-yoxee di ngir pexem xannaasi na tub juli do yakkay maqaama mbaa muy piisi piñaaw tiibi si qiyaama na too di kerkeraan lawliyaay ku weddi laaj ko xëy len bi yaay mas nañu ko génne mu dem ba najaraan ñi di ko sanni doj te naan dey jabaraan noon yaa génne Makka ndax bañ diine bis rabbe le dem Madina fanaan na cim xunti fanaan cay doj ànd ak Ababakar lu nekk muy daj fañ nañ ko tabbal ko ci biirub sarwaan jox nañ ko tooke teew koo doy kiimaan keroog la yàlla wàcce saaru naasi ak fallaxi mocca ko xayru naasi bisub keroog la yàlla daanel kéefër yëkkatil islaam loolu doy na tiitër duniyaa xanaa mooy suñul mu'miniin waa jannatul kaafira ñi ñaar duñ mane dogal bu am nag yàlla ko def te xam naa di ay diw soo gërëmul gërëm naa seetal ma saaba yi gannaaw yoneen bi waree bu ko xamul baatin ba am na ci biir yoo xam ne làmmiñ du ko laal am na ci biir yoo xam ne def na ko misaal fa wa jabalim shaaku ama sajara waaye dina alil fii motal fii dara ndax ku xamul yaaram mu dolli ko gu aar ku xam aram na seeti nooru labsaar gannaaw rasulullah ak sadeexu lang leen di Usmaan dellu jam faaroox rey nañ ko tuumaal nañ ko jàpp Marwaan ma soo kibir yee déglu leene yéen gaawaan daw nañ kër ga 40 yawman wata satan lii doy na fecci war ma kenn mustajis nañ ree Abdullahi dañ ko saab dog bopp bi war na lay yamal jamal toj nañ batum day joor ba bis ba yàlla ñu toj batum càmmooy bi Muhammadul Ababakar Sadiq rey nu ma jaar na waa ji nekk yooxu rey nañ ko wat ko sànni ci santaare taxan jabal ko a boole ko imaaru aley dara ka doon jàmbaar jaa aboolu Seynu wal Asan yaakaari bañami rey nañ ko cëri ko faas ngir weddi yàlla gaay rok ko foofa fa mi julee fajalli ibnu Maljam boccib gobar bett ko daldi koy jam seetal wa Seynu yow ma asoora lañ kara cere Karbala noonu yaa yor bopp bi gannaaw bi deena lami yoon a seelemu lesiina seetal Asan noonu mi dañ ko tooke mu daldi faatu soxna saaka sooke ñoo tooke Saadiq dellu tooke Baaxir ñoo tooke Seynil Aabidiina Taahir setu Rasuulullaahi Musaa al-Kaazimi
ganee bu ko am ngor ci doomi Aasim taal nañu neeg ba ca kawam ca Bagdaad teñ nañ gi at baar mel na graat yangoo ba doomi waajina Daawud kookaarim nattu asal mooy waada fukki at ak juróom laam ci bënn aw bu leereere te musa génn Seydal Anas baay Limaamu Maaliki doo ma xalli ngeen mi tax ni seeliki teñ nañ kaat ci kasoom la faatoo mbar ma ko jullee wut foo faatu xanaa xamoo Alaaji Soob yooyu mbër door nañ ko waxtu takkusaan junni yar mu taale di gaa yi bar ko rendi sànni ca daj ya taamoon nañ njendi xanaa xamoo Jaxfara doomi Yahya te nañ ko bar ko rendi jendi Yahya na Muntasir de Mutawakkil baayam ma seebu ko gis rey ko dooni gaayam kenn mu saji na nga Abdul Qaahiri ak Muntaqa ak Mustayin ak Naasiri dégg leen te daa ceri mboolem pont togg be deex sotti ko mboolem gët ya Abbas borom daara jawam ca Mesere teñ nañ ci at bab korey fa Besere borom jumaa ji wan ci fakkaani teñ nañ ko fab karen di tëj bunyaani xanaa xamoo Mansoor Seyfu diine moom lañu génneen mu dem ba Siini seetal ma kañ dàqe cereeri soriya mu jóge Misra daw bala Iskandariya jot ka far ko jàpp tëj ka foofa ci waxtu moo defoon xalifa ndem xulafaa yi dañu Rasuul ñoom lañu def ni kenn war tawolu soo xalamee Saxsaari ak Saareyni kalaame na ngeen nattu leen Saxreyni soo xalamee worom yeen ti ngeen yaa doosi ku daj lam dajoon ca bariya Ahmadu an bari maraw ca ngeen yaa ñeenti jëng lañ defoon ca yeel ya daanañ ko caw téeméeri yar subaa ngoon te musta weddi Yàlla musta mooy yoon wa yaxtimul Qur'aan kulla yawmi maa qiyaami mu diimu sawmi ci la sax ba faatu wóor na Bagdaad ci la sax ba Mustasim xëy faatu buur ba ka tegli wan taxul mu yaatu ba Mustasim faatoo ñu xëy fal waasex mu yeesalaat kasoom baa doore far sax soo xalamee na kasob Abu Haniifa an ma Abu Jafar defeeb xalifa kon doo xalaatal Seydil Muxtaaroo téeméer yar la daañu kereere téeméer ak ñu beelam du la daa def naafila doole wér du wa yaxtimul Qur'aan kulla yawmi maa qiyaami mu diimu sawmi ci la sam faatu war na Bagdaad fi yawmal jumaati la war ci jaab soo xalamee nag fi ne Limaamu Maaliki ngir wax yaaroone Rasiidil Maaliki kon nga ndax Maalik amul karaama te xam ne day ragal alak malaama seetal mbiru Maamina ak Maamoona te xam na ñoo dogo geñ ak Aaroona da ko yalam ba xam ne gaa yi deeba mu rey ko daldi xëy di hoof xalifa su ngeen gamu lii yéen muriti gaawaan ngeen daal yee tere xayratu layawaan te xam ne tey biru kono Français bi di amoon dana amaat ci saasi lañu defoon nag gaa yi gëmoon Yonent ba misaal mi war naa feeñ ci gaa yi Bamba waaye Français non na gooru Sénégal ñii ñu dugal Sénégal ñii génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gannaay ndax ñu yaatu fam nañu saamuuri cereeri soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekkee imbulaañse def ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo génne lem de Julbeer réewi Ñooro rey nag ki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar Ahmadu Sayxi jàpp Abdul Qaadir jàpp rakam almaami Ali Bukar yóbbu Gabang doom ji ñu wan ko Fuutar ñoo génne Albureeg Samba Ceelaaw fugra seen penku ne leen ma waawaaw wuri Kajoor bi nekkoon ci Baawan ñoo leen toxal na kay taxawal ti waawan raatale doomi buuri win fi Saalum raatale siin Gànnaar taxaw ne Maalum sari seen diggante Waalo ak Njaambur ñu jàppale nag kenn defatul ab jaambur
ay na sëriñ ma kaa baraama xaali ñoo ko na caste moo rawoon kuy xaali Cheikh Maxtaar na mbee mi sañtoon ko kii Ahmadu Aminata ñoo ko sanki nan jéema daddu àdduna ak bonam gi te xam ne waaju aaye wal ayam gi duniyaay tiisu gaa yi jëm ci yàlla te àjjana yee fari weddi yàlla ku weddi seet Ahmadul Mbakkiyu bam laata doon Muhammadul Makkiyu noonu yeegee ne gi Mbakke bëri sàndarma yaa ko naa Ndar ngay jaari mu jaari Ndar muy bëgg a mel ne daaram i daldi ko jalax mu dem Dakar saalame yaari guddi Dakaram ba dégg wax ji mbar ma nga waaru iza zakartu salika almabita wa salika alamira wa sabota tarat ila jadibi larmai nafsi walakin sabba an ilmai noonu yaa génne foofe yóbbu galwaa mu sax juróom yaar atam ca balwaa dem na Kunaakiri ba dem maa yomba ca musta yox-yoxi ba del si Tuubaa kënoog fetal ak karawaas ak jeesi du tee Sëriñ Tuubaa nag di way ci neesi mu ñëw ñu fab quartier yi boole mbaaxaan ci kewi tuuma lépp dooni caaxaan ngal doole Bamba du morom kaccoor gaaxi tukkal kenn du ko perngal mboccoor yan bañan xutbi ak lab daal ya te attunuñ ko nag moo ko fab raw gaaya dënga ndiwi tawatul balaaya sóoratul axwaani la am ci laaya sëriñ si naaxi lañu Bambay kaamil bari yëpp suq lañu Bambay kaabal man sakke bi saali kabalu jaribu wamanu jaribu abi takkaru bi xandeere kub dërëm akub dinaar ñooyam fa daam te du maa deynaaru Bamba kumar mooy donay rasoolu moo ñeme mooy kenn ku wecci mbooloo waxiila rubbu jiin ka alfin wa rubbu alfin qiimatan kawfin muhammadun fadlun yafuuqa tasniya wa faaqa jaman wal hudaaya maqniya sëriñ bi cam soo ca qiyaas mu yees ko te moom place boo ko wutal mu fiyees ko sëriñ bi alëf ci desam la ñeddal seexamta moo tax nooni far korandal ku ndenu sayir wara ñeddi baatin sayir balaa maa tax am baatin kuy rëbb dee xiiba kamar sax mbaamuy nangoo guddee mbaari fete luñ taamu jaara maam seexanta yaa gëm Bamba yaa taar yaa tabe te gëm yonneen bi yaa jëkka fab sa mbir ci seenu askan jabal Sëriñ Tuubaa nuroowula kenn gëm yàlla gëm yonneen bi gëm sëriñ bi moo tax gëm dogal bi attel yan ba gëmug dogal te aw ndigal fugraat nii la sëriñ bi def baraw Farañse seen bu réy bi gis na mboolem Sénégal te tabatoo kalaame woo nihma rijaal fa rajulu man yasbiru fii baliyatin wa ni'amin aishatu fii sabrun jamin Mbakke yaa wakiilu yaa woo rabbul arshi maa la woolu natiirey boolek bari jaloore anda gudub tànk lemba di luure yaa fi demoon Kunaakiri ki Kongo fekki Sëriñ Tuubaa nag ni leen ma gongo yaa bari ay ndam ca bari jaloore yaa dem ba romb géeji romb toore yaa jium de Minan ak Arafa yaa dem Safa ak Marwata ak Masdalifa saare fi Madina Munawwara mu ne fulaa gàkkal araam nga sawara Ahmadu Njaay mayo Ibrahima yaa na xamal maqaama Ibrahima rammu nga leen tàggoo nañ ak sunooba saa nañ tey ba siyaare Tuuba ajaale akbar wa ma taala say doom tembanti Bamba Samba yaa koosam koom fa pavillon ba fa Rasulullaahi yot ka Sëriñ Tuuba damul walaay selal wa ngañi collu Yàlla fees nga palaas santal te woolu Yàlla yoro Farañse teg na tiima rabbu ngir xam ne man nga xawsu man nga xutbu yoonu murit sempi nga seen raaya chef def la ñu xëccoo ba mi daaya sa mboor de gaaya xañ ci fii ba gànnaar ndeka nga jóg ñu tuddi Siidil Muxtaar yaay jëkkaañ Makka ci yoonu Bamba yaay champion ci yoonu Seexi Bamba lu nekk yaa ko jëkkaam ci soodaan yaa ni masal dinu musal cey daan yaay ni malu réew mi caanu bekkoor
yaa daa defal baa doole ñi bi bóoru jirimi ak miskin yi ak ñi baayow ak masukat yi waa ñango waayow amaana kuy ndokki wi tax baaram baw taxam na yaa san ndayam baayam baw mu ne fu laa gotti ba far sa jëf yi mu ne fu laa soxlu ba suul sa ndam yi yaa war a sant yàlla ak yonneen bi ngir foo taxaw rangoo nga ne li Bamba Bamba takkanale mi daay beetin amul koy tekki ku dul borom kun mbarum Sëriñ Tuuba mu ni su koo daan ma ngay takkee ndomba ba kii diiwaan maamante Njaay wàcc na am na yaaram am ilimaan galliwloo ci maaram yaaram du gam-gam loog sagan mbaa xaadam walaay waaju nekk xam na maasam taxawlu naa lii doy na gaay baax yi waaju ko dégg wara muñ balaa yi te wara muñ na tii ak bekkoor bi te wara muñ bon bon yi ak bakkaar bi ilaahi tubtu tawbatan nasuha min kulli ma faaltu xabiya bulu kana xalaate ñii parnoose daa way way defal waa suusi aatana laahu min asheytaane wa kullu aafilin min aljilaani wa min tabasuqi wa min takkaburi wa min taawudi wa min tanasuri seytaan di mbar mi liggéeyu xale tubaab di ab dagam di gom loo féewale xanaa yóbboona ci alquran li yàlla wax inna fiaati la yoona ilax naafiq yaa ngi dox di am ndax jamono jàngal isaa la qoole siina amano bu ñu demee Tuuba nuroog waa Tuuba te bu ñëwee ci réew mi mel ni kooba waaye Sëriñ Tuuba mu ne su ko nax mu ne su ko jomal ku tawra dee tex tabaarakallaahu na de boote mi ci Ahmadul Maamoon ak rakkam yi cam si ñu ne Amadu Feeti Ture yal nañ ka turi may de yaa Ture te bamboo nañ góor diiwaan te fa borom gaawaan nag mu del si gaawaan te yàlla waa Tumbuktu Ñooro jébbalu wa Segoo Fuuta Tooro taal bi Bamba taaloon ci réew mi yàlla ko seex dekki bar ci réew mi te dem gi yàlla dolli kuy maqaama ak i ngaram kewak bisib qiyaama amiin amiin wa sallallahu ala nabi wa man wala